Tahirou Sarr cey Tahirou Sarr pour nga préparer sa bopp dara bañ laa bett mooy Rebeuss dafa am ay matt waaw am na ay matt loolu moom lu ma la ko première chose bi ma leen njëkk a wax mooy matt yi sa caleçon yi dañuy rangaloo ba fees teel. Naby Vision waaw te ñun période koor lañ ñu fa dugaloon fa lañ korité fa lañ tabaskee fa lañ tam xaritee dañoo fa dund lu metti te koof maanaam foofu boo fa nekkee même boo wóorul sax da ngay mën ni ko wor dinaa ma tey sax jaaxal nga ma. comme ni ngeen ko xamee kii di Tahirou Sarr dem na fekk ji Farba Ngom fële ca Rebeuss moom it teg na ay milliards yu dul jeex ngir mën a mucc ci kaso boobu waaye kii di juge bi dani ko mukk di nga dem fekk ji sa nawle fële fu mu nekk. bu leen fàtte ni tamit kii di Lat Diop daanaka presque léegi mu def 6 mois ci kaso bi mi ngi instruction ñoom Farba Ngom it seen dossier bi instruction bi moom xam naa ne du yomb ndax ñi ci tudd ñëpp balaa ñu leen dee déglu balaa ñuy jëli ñi nga xamante ne daw nañu génn fi sàcc baaxul. bu ko defee comme ni ko Seydina Ousmane Sonko waxee nee nañu ñoom réew mi jëluñu ko ngir affaire de mandat te balaa 2027 ñoom dinañ fi teg loo xamante ni keneen kuy ñëw seen ginnaaw dootoo ko dindi ndaxte lii di bonne gouvernance dinañ ko imposer ci réew mi tëgg fi ay loi yoo xamante ni nit dootu ko fi teggi surtout nag ci wàllum luubal alalu askan bi ndaxte lii di détournement de deniers publics doon na loo xamante ni moo gën a yokk ndóol bi askan bi di dund jamono jii. ñii wan nañ ñu ni lii di ay mandat taxul leen fee ñëw waaye ñoom yéene gi ñu am mooy Sénégal baax ba faaw jubal jubbanti. gaa ñi nouvelle bi mujj na wàcc Tahirou Sarr mi nga xamante ne nii moom moo waroon na jàkkaarloo ak pôle judiciaire financier bi mujj nañ ko placer sous mandat dépôt waaye ci biir xibaar liñ bëgg a Naby Vision yokk foofu mooy moom Tahirou Sarr jotoon na bëggoon a def li ñuy wax médiation pénale maanaam jël ay koppar lu tolloog 400 milliards lu jëm ci wàllu suuf ak ay compte yi nga xamante ne nii am na ko ci ay koppar waaye teewul pôle judiciaire financier bi dañ ko gàntal yéene boobu nga xamante ne amoon na ko ñun li ñu ci mën a wax daal mooy que Tahirou Sarr li nga xamante ne bukki bi nga xam ne moo mattoon Farba Ngom daal dina ko matt kon tey ci gàttal daal li ñu mën a wax mooy dana fanaani ji prison moom it placé nañ ko sous mandat de dépôt ñuy xaarandi nag ba xam ndax ñeneen ñi nga xamante ne tudd nañ leen ci dossier bi wala ñi nga xam ne njortu nañ ne nañ leen woo ku ci mel ne ki fi nekkoon njiitu réew mi di doomam di Amadou Sall mi nga xam ne wax nañ ne procureur bi tudd na ko ci réquisitoire am bi wax ne moom it am na ay mbir yoo xamante ne nii ñu ngi koy tudd lu jëm ci wàllu xaalis xëy na moom it dana jaar ci pôle judiciaire financier moom it indi ay leeral ak ñeneen ci gàttal daal xam naa ne su fekkee ne càkkuteefu sénégalais yi la woon nañu gis ne maanaam nguur gi fi nekk mel na ne mu ngi ci càkkuteef parce que nag sénégalais nag xam nga li ñu faral di wax dañu xaw a contradictoire des fois dañ naan képp koo xam ne jël nga alal réew mi na nga ko delloo si sàcc yi nañ leen jàpp buñ commencé arrestation yi procédé arrestation yi léegi nga dégg nit ñuy wax naan nguur gi fi nekk day jaay doole waaw kon nag mu mel ne sénégalais yi dañu war a logique ci benn côté buñ ne changement dafay ànd ak li nga xamante ne nii moo làmboog changement te boo xoolee sénégalais yi lu jiitu nguur gi doon falu dañ doon wax ne képp koo xam ne jël nga alal réew mi na nga ko delloo si. Naby Vision bu ci kanamee tuuti di nga dégg ay sénégalais yoo xam ne dañ génn commencé di wax ne woon waaw nguur gi dañuy jaay doole waaw ñu ngi bëgg a def comme la Macky Sall doon def mais nañ xam ne rek seen càkkuteef la woon doon càkkuteefu nguur gi waaye sénégalais yi ñoo waxoon ne képp koo xam ne jël nga alal réew mi na nga ko delloo si léegi nag ñu xool ba xam fu wànnent di mujjee ki ba tam waaye Tahirou Sarr daal li ñu mën a wax ci ay gàttal mooy tey moom dina fanaani ndungu sin billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba ma rëkkaleetu barkàlla masàllaa Assane Diouf ak Farba Ngom maafe bu ne muuf maafe biiru xar nee naa leen tey gonek saareen bee aye kookoon kay Tahirou Sarr mi nga xamante ne ni temps Covid bi moo fi génnee woon 1 milliard ne maa ko dimbalee sénégalais yi tu barkàlla masàllaa nee naa la comme saareen nga sama mbokk séeréer nga mbaa yëg nga nii ma toogee ni Tahirou biig laa mooñ cere ji cere jee ngi ubale kër gi mi ngi forox toll ma dem tubaarkàlla nag war a jël sama lekkat bii rek dem ba masque rek nduggal la ko mbuum ngerte noflaay bu bees lakk sama géej gi tàmbajak
jëmb sama tamaate ñamb nokkas sama nokkas bu sa sàpp boo koŋ mbuum bi dinaa ko togg ba mu xel li diw mbuum bi dinaa ko togg ba mu xel li diw demal te ñëw maa ngi lay xaar nee naa la commandé naa ci meeru pël ba sow pël meewu pël buñ lekkee suñu cere mbuum rek diggalee ko ci meew bi barki Allah ci fàllu Mbàkke lan mbuum boo koŋ laa togg tey. waaw man information bi ma déggaat léegi nii ci Tahirou dama kaa dégg de du samay wax li Tahirou demandé ci table bi loolu dëgg la loolu nit dina ko téye li Tahirou demandé ci table bi Tahirou téye woon na lu toll noonu ci Sénégal fii barke Seydina Mohamed man moo tax Papa Ndiaye bu Walfadjri moo ngi koy wax léegi gis nga barke Seydina Mohamed Sénégal Naby Vision. ñi fi nekk di sàcc ay ganaar ak ñi fi nekk di sàcc ay xar ak ñi fi nekk di sàcc ay portable ñoo gën a mun a yàgg ci kaso bi ñoo gën a mun a dee ci kaso bi mais ñi nga xamante ne nii dañuy jël ay milliards di ko détourné c'est ça après 1 an te dina 1 an génn di noncé milliards am te dina 2 ans génn di noncé milliards am te dina 3 ans génn di noncé milliards am kese. léegi nag loolu kan moo koy dégg ak kan moo koy xam di gis milliard te du ko sàcc da koy sàcc barke Seydina Mohamed da koy sàcc. président xoolaatal bu baax ñiy sàcc milliard at yi ñuy def ci kaso ak ñiy sàcc benn ginaar ak ñiy sàcc portable at yi ñuy def ci kaso wutee na de président. ki sàcc ganaar juróom-benn téeméer maximum 4000 gën a yàgg ki sàcc ay milliards nit day sàcc milliards sax ñun tëj ko fa benn 6 mois 7 mois génne bàyyi mu dem noonu seen ay milliards loolu war naa jeex ci réew mi milliards yi ñiy sàcc milliards nañ leen teg ay. billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim tubarkalla masàllaa nee naa leen tey sama xibaar yi nag boo mënul a màndi mënoo naan vin rouge mënoo naan sàngara jàllal. Naby Vision. soo amee ay rab jàllal soo amee tension jàllal soo amee cardiaque jàllal tubarkalla boo anémie mbala nga déshydraté mbala nga am kwashiorkor jàllal xibaar yi tey nee naa leen tubarkalla ku màndi bu doo ko dégg. est-ce que vous m'entendez xibaar yi tey ku màndiwul doo suskat doo voleman doo ginskat doy dagg sa yaram daal jàllal mënoo koo dégg ndax xibaar yi tey dafa agressif tàng xaay level la tubarkalla man nii di wax ak yéen avant maa toog fi damaa naan ba ne datt doo ko toog ndax affaire bi dafa maa dépassé daal man maanaam gàcce day bàyyi borom topp ma dama jooy bu suux nii ma toogee damaa jooy ba suux xibaar yi tey nag nee naa leen tubarkalla avertir naa leen ba pare déglu leen ko nag du début à la fin alors est-ce que vous m'entendez est-ce que le volume est bon alors test l'avion va décoller d'un moment à l'autre vous êtes bien sur Air Sénégal International xale bi am inspiration baa ngi nii toog macha allah bu leen ma kar bu leen ma catu waaw tey xibaar yi nee naa leen démb nag dëkk bi daanu na dëkk bi tubarkalla démb dafa mel ni tremblement de terre fi amoon ndax Sonko wax na Jomaay wax na waaye it Farba Ngom wax na bañ dugal ko kaso moom wax ja moom jigu ko fi mu ne nii may wax ak yéen tàllal na ba rëbës mu nga tëdd mu ne ko mu nga tëdd yor wantaayam bu 100 francs di ëpp nee naa leen xibaar yi tey ñu ngi koy tàmbalee ak kan le premier ministre ma Seydina Ousmane Sonko bu sell mi doomu yaay Khady Ngom beeg Mamadou Ngom bi tubarkalla nee naa la démb rencontré na les syndicats et le patronat fële ci Grand Théâtre pour ñu doon waxtaanee tolluwaayu réew mi waaye nag comme d'habitude xam ngeen seen premier ministre moom xal di ko ràccal dëxin tubarkalla 52 dëgg la leen yàq tubarkalla ñu ko trésor ko mu di petit palais donc dara fere ga ñeentewu ko moo tax nee naa leen Sonko ku ko yab danga koo fekk tubarkalla mu toog di tari Faatiha waaye bu jullee ba pare ba sëlmal ba ne asalaamaaleykum wa rahmatullah ne war asalaamaaleykum wa rahmatullah lu waaye waxoon na ca dellu ñëpp a dugg ci ron taabal yi
paay da dégg naa ba ñuy ñibbi démb ci bureet lañ leen teg ñi teg leen ci fauteuil roulant mënuñoo dox ay dëgg yu diis kookoy Seydina Ousmane Sonko ba mu jógee ci Seydina damay dem tubarkalla maa laa nee naa la xale bi yëngal jamono paa bu lax bi paa bu mokk paa bu tojotoo bi kookoy kan Farba Ngom le milliardaire ma ne ko le milliardaire il est traité ku kërise yaa xam nee naa leen Farba pour bañ a dem kaso Farba a mis sur la table 442 milliards li ñu koy toppee mooy escroquerie ak blanchiment de capitaux teg na aussi fukki titre foncier yoo xamante ni boo ko xaymaa ci xaalis mi ngi toll ci 34 milliards waaw loolooy premier dossier bi ñu ngi koy toppee 31 milliards mais Farba li mu teg ci table bi ëpp na li ñu koy toppee loolu mooy un deuxième dossier bi Farba ñu ngi koy toppee 91,6 milliards pour wàllum escroquerie blanchiment de capitaux ak association de malfaiteurs waaw léegi ay avocat am nag tubarkalla pokaleeru nañ dugg ci cas bi daal di daras yi ñëw ca monsieur le juge indil ko nag dossier médical Farba nee nañ Farba dafa feebar nañ ko bàyyi mu dem pavillon spécial nee naa ko Farba nag teel ngaa laal pavillon spécial wax dëgg yàlla. Naby Vision. ngom Demba ak Bokar xaw ma nuñ koy tàgg dàqantelee tubarkalla nee naa la tukkulóor aada racine kaay may ma meew nee naa la pël bi jaayut nagam jaayut soowam tubarkalla teer ngaa teg dossier médical de pavillon spécial doo ñam tuuti rëbës nag Farba nag muus nga nag barke Allah ju Fàllu Mbàkke borom jàmbiñal ma dem ak jaq réew bu ma jógee ci Farba nag tubarkalla nee naa leen damay dem ci Tahirou Sarr bu ngeen bëggee dégg dëgg il a mis les charrues avant les bœufs maanaam moom yóbbante na xaalisam daa yóbbante galgal Tahirou nag di ko nag plein nga Tahirou daa yóbbante galgal maanaam Tahirou xam nga tey la war a wuy ji waaye yóbbante na te monsieur le juge yóbbante na ko tubarkalla masàllaa avant muy dem wuy ji Tahirou jox na monsieur le juge lu tolloog ci 394 milliards si ay titres fonciers Tahirou bala moo dem wuy ji jiital na yóbbu monsieur le juge 394 milliards ci ay titres fonciers teg ci chèque bu 11 milliards ba pare teg banque atlantique ak 2 immeubles réew mi la fa ngi fi de yow ñu woo la dema ko yow dangaa gën a dugal sa bopp Tahirou kuy say conseil Naby Vision. Tahirou ñu woo la ne la kaay wuy justice Tahirou dema ko nga yóbbante galgal jox leen 394 milliards titre foncier chèque bu 11 milliards ba pare teg ci banque atlantique ak 2 immeubles Tahirou loolu la def te demagut de tey la war a dem léegi nag Macky Sall mu nga tollu Maroc moom it ci journal Jeune Afrique la ñu ko doon interviewé tubaarkàlla fëgg na dënam caq yëngu mu përier ñetti përier tubaarkàlla nee na moom ragalul maayinu Sonko ak Jomaay nee na yéen Sonko yeeg nag Jomaay Macky Sall nee na maayinu leen heure bu bëggee dugg ci réew mi dafay dugg ci fair play ngeen corriger mu ñaf leen ay góor Macky Sall la ko wax de nee na je n'ai peur de rien nii la def nii ne je n'ai peur de rien si je veux aller au Sénégal j'irai au Sénégal man ko Sall ngaari lamtooru buur gën a tëkkaleur ay racine fu lay jaay Dakar wala ma ñam jeexal ko am nga fulla am nga fayda am nga personnalité am nga dignité te président bu baax nga lu la teree ñëw ci réew mi gisuma ko nag moo tax nee naa la Sall ngaari lamtooru loo bëgg a dégg ngay dégg ñëwal ci réew mi Sonko moomu réew mi Diomaye moomu réew mi ñëwal du dangaa taxaw di fëgg sa dënn ne yow ragaloo dara boo bëggee ñëw da ngay ñëw Naby viens Vision. s'il te plaît chérie viens